Cheikh Ibra Fall ne leen ñaari taaw yi mënuñoo dem ndax yoon wi da leen soxla waaye dañ leen remplacer mbir boo ko xamul da ngay laajte ñu wax la noonu lañ jëlee suñu maam Cheikh Yaba Diop bàyyi Samba Yàlla Diop ñu jël ko mu remplacer sëñ Modou Moustapha Mbacké ñu jël sëñ Fallou Fall remplacer ko ak magam sëñ Moustapha Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar ñu def colonie bu mag ba pare boole kook sax xaalis nag xanaa ñoom duñu ay traite ñooñu lañ jëlee ñu enrôler leen ñu dem ci ay conditions yu metti fi ci gën a metti ci ma mën ko tënk rek mooy la bataille de Verdun et fi ñu naan le chemin des dames dëgg la dañ leen a jiital def leen ay chair à canon foofu lu bëri ci tirailleurs yi dañ fa daanu waaye dañ fa wan a njàmbaar ñu jël fa sedd gu metti dal leen fa muy hiver tuberculose tamit dugg leen fa ñu jël vaccin bi ne moo ni tétracoque suñ tege tirailleurs yi la ñu defee expérience bi lu bëri daanu ci mais ba guerre boobu jeexee tamit ñu jël indi leen loolu moo indi première guerre mondiale bi foofu la Serigne Fallou Fall dee la bataille de Verdun adduna di dox ba tubaab yi soxlawaat ñu en 1945 muy 39-45 deuxième guerre mondiale si lañ ñëwaatee Sénégal sababu jël tirailleurs yooyu moo indi ñu déporté kii di Aline Sitoé Diatta ndax ba ñu demee Casamance moom dafa opposé ni effort de guerre bi ñuy jël suñu dund yi dootuñu nangu tubaab yi di ko jël loolu moo indi ñu jël la seconde guerre mondiale enrôlé leen amoon na ay volontaires parce que conditions yi leen France tegoon bu ñu ko tegoon actuellement nii dana am ñu ko nangu bu ñu ñëwoon kër gu nekk na benn xale ñëw pour ñu utal la ay këyit utal la ay liggéey nga nekk def la nationalité française da nga koy accepté boobu France note nañu note boo xam ne kenn ku ne bëgg nga jot sa bakkan ñu ne la boo s'engagé wala kër gu ne bu dee joxe na fa benn soldat yéen dinañ leen épargner ci taxe dinañ leen épargner ci li nga xam ne moo di ay impôt ngeen mën ko fay loolu moo sababoon mu am ñoo xam ne dañu leen sacrifier ci famille ne leen dem leen ngeen geerali ndax ñu am jàmm ñu suñu njaboot loolu moo indi ñu déporté Aline Sitoé Diatta yóbbu ko Tombouctou parce que résistance bi daf ko dañ ñoom ba ñu demee am na ci li indi caaro yi ñoom ba ñu demee yàgguñu sax tuuti la ñu xeex rek ñu jàpp leen prisonnier yóbbu leen ci fi ñuy wax des Franches te lakk man dëkk boobu moo fa jógee matagul 1 mois à Morlaix en Bretagne foofu lañu jàppee enrôlé leen paqueté leen ñu nekk ci conditions yu metti ba ñu demee ba nga xam ne nag war nañ ne France perte na guerre bi dafa def blanchissement de l'armée jël ne ku weex du dugg ci Paris noir yi toog leen ñu jël tubaab yi dugal leen ñu def la libération de Paris benn doomu Sénégal moo ci bokk bu bokk ci la 2e division blindée du général Leclerc ñu naan ko suñu maam Claude Mademba Sy di doomu Fuuta histoire boo ko xamul da ngay xam la ko waral ñooñu duñu ay traître dañoo xeex ba naaw ñu war leen fay seen prime de mobilisation ak prime de captivité muy 2 primes allemand yi ne leen seen droit danañ leen ko jox ba nga leen fat waaye nag boo leen demee na ngeen jël seen responsabilité nekk ay indépendantiste ndax loolu lañ leen gëmloo à Morlaix loolu moo tax ci prisonniers bi ñu leen libéré France dafa continuer di leen garder loolu moo indi trêve 200 300 entre 400 bañ a dem dugg embarqué madame Sarr xam na li may wax Matador xam na li may wax ba ñu fa jógee ñun ñii ñëpp yàggul ñu dem fa waa France dalal ñu teral ñu ci honneur tirailleurs sénégalais yooyu le 4 passé assemblée nationale Palais Bourbon fala déroulé sama plaidoyer parce que maa ngi yor fédération boo xam ne on est 16000 membres en Afrique bi Cheikh Oumar Diagne waxee waxam ji ba léegi dafa indi problème conflit diplomatique boo xam ne ci Afrique kenn mënu la wax nu mu toll parce que waa Tchad ñi ngi woote waa Congo ñu ngi ko indigné waa Gabon ñu ngi ko indigné parce que boo laalee tirailleurs sénégalais laal nga fukki dëkk ak ñett ak juróom-ñett yoo xam ne dañu leen jox turu tirailleurs mais duñu ay sénégalais donc mbir mi nekkul mbirum Sénégal dafa dugg ci mbirum international donc moom bërki démboo Ndiaye son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ñëw waa CEDEAO ne ko yow yaa ñu doy ci situation Sahel bi mais Sahel bi ñan la mooy waa tirailleurs yi Mali la Niger Burkina ñooñu ba léegi ñu ngi bind di mettre lu wax ci léegi bu ñu ëlbati ko benn ministre bu nekk ci biir palais présidentiel ànd ak président bi toog ci biir manifestation Thiaroye bi ma gis ko mu ne pat ñu defe gerbe de fleur waxul dara toog ba mu neex ko reer ba suur comme si rien n'est fait comme si rien lekk ba suur naan lëwalam ak deuxième ñu def invité ko ci benn télé mu toog tàllal comme ni mu ko amee habitude di ko def ci réewoon dem ak ñàkk kersa ak xamadi ak arrogant tàllalee yaay tirailleurs yi ay traître ngeen ay xaalis ay ak ni mu ko waxee
moom mooy kan moom ka ko fa teg da doon màggal tirailleurs yi kon kañ ki màggal tirailleurs yi yow boo nee tirailleur traître moom nee nga ko traître la loolu lay nuru moom bu respecté président de la république respecté son premier ministre xam na li cër bi mu am Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo ko jox dugal ko kon moom du war naa ruus a traité tirailleurs yi de traité war naa ruus a keroog bañ ne ko dañ lay invité nga dem Thiaroye moom Cheikh Oumar Diagne waru foon teew donc li ñu bëgg mooy ñu sanctionné ko lii ma yor nii kii plainte la déposé nañu ko ci procureur waa Conakry ñi ngi def ay pétition waa Mali waa Niger àdduna bi yëpp kenn ku ne yaa ngi bind ci loo mën a bindee jol sa ambassade bind ki nga xamante ne mooy say kilifa pour wax ci kaaw Cheikh Oumar Diagne mu kii ñun li ñuy ñaan mooy ñu tekki ndomba tànkam amul place ci république ba ndax njàngam war ko ko may xam-xamam mayu ko ko waaye yaram mayu ko ko nit koo xam ne kaddu boo yëkkati Sénégal yëpp téye seen gémmiñ kooku amul place ci dëkk boo xam ne cohésion nationale lañ soxla réew moo xam ne dal lañ fa soxla fu mel ne Cheikh Oumar Diagne amul fa place réew mi dañu bëgg jàmm ñoom nag dañu wax jubal jubbanti sunu kër nag am na lu dëng lu fa nekk te war nañ ko jubbanti li fa dëng-dëngaat Diagne la sant te nee nañ Cheikh la man nag wóoruma nee nañ professeur la it wóoruma waaye li ñu bëgg ci moom mooy mu yaru te génn ci mbirum tirailleur sénégalais te jéggalu te buñ ko danañ ko génnee ci biti loolu daal mooy li nga xamante ne bëggoon nañ ko lancé wax ko lu duuf si nag bi xajul ci cin li waaye tooññar bi nañu traître amu fi tirailleur sénégalais seeni doom boo leen ne jàkk xam ne kii sëtu tirailleur la ndax deret du fen tirailleur sénégalais boo gis sëtam wala doomam la ca maam mooy ne ci sët doomu tirailleur sénégalais boo ko ne jàkk xanaa bët yu xonq nga ko mën a waxal ak boo ko joxoñee mu joxar bi la waaye jàmm ji fi am ñoom ñoo ko indi Cheikh Oumar Diagne nag saaga na armée sénégalaise ndax tirailleurs yooyu ñoo formé armée sénégalaise gi nga xam ne man Gueye Para teranga gu ma am ci laa ko amee fanweeri at laa liggéey armée musuma liggéeyal kenn ba ni ma retraité projet bi nag dama cee bokk man membre Pastef laa dama koy assumer donc jubal jubbanti boobu nañ ko ci génnee li bokk ci projet bi bu ma waxee waxuma waxu politique ndax fi politique teguñu fi dañoo laal suñuy maam ci loo xam dañ leen war a honorer Cheikh Oumar Diagne na da leen déshonoré on nous tue on ne nous déshonore pas Cheikh Oumar Diagne ci biti